Sidy moo nekkul nit bu gore. moo tax ak lu mën a am rek si ñàkk ngoram moo tax. maanaam dafa nay ci côté xaalis wala da leen dul woon jox fay normal wala li ngeen doon yerloo ci wàllu xaalis la leen jox wala. waaw Ousseyn ma kiiwal day Sidy dañuy am contrat bu ñu signé mu nekk ay millions. booy yëpp ay 15000 lañ ci am ay 10 000 ay nangam ak naam te Ousseyn 15000 10 000. te may yokkal la benn affaire même ci voyage bi amoon ni musiciens yi daw ci ak staff bi ñu ngi si dégg ñu si daw ñu si bokkal ñu si daw comme Baye Niass comme yooyu noonu ñu ngi si déggoon ñoom dañoo dem. Ousseyn booy yi dañoo yàgg si Sidy depuis mariage depuis ngénte depuis xawaare depuis yooyu noonu yàgg ci Sidy booy yëpp kenn mënu see réaliser dara ndax Sidy ñu bëri ñi si bàyyi Sidy bokk na si lu yàq seen jàng parce que duñ kaa jàppoon nii comme frère di ànd ak moom guddi ak bëccëg. Ousseyn musiciens yi nii dañuy joué gars yi am contrat ay millions musiciens yi ay 15000 ay 10 000 Sidy boo xoolee musicien bi ñi demoon ñoo ëpp parce que ñaar ñoo demoon si stade bi xaw ma ñett mais benn nit moo si ñu bis mooy jéggi ñi si des ñëpp ku ne xool ko si yoon ne parce que gisuñu si seen bopp. waaw comme ñun ñu gisee waa LCD bi nii mu toppatoo staff mu toppatoo musicien amul ci benn booy génération bi de. te Sidy nekkul nit bu mën ay partage si tey bu amoon supposons bu amoon 1 million booy yi duñ ci lekk sax ay 100 francs wala ay 1000 francs day jël lépp njëganaayoo ko tëdd si ñoo xam ni gel yoo xam ni jëriñuñ ko dara ñooñu lay dem di fayal appartement ñooñu lay dem di neexal ñooñu lay dem di def yooyu noonu or que booy yi nga xam ñoo si sonn guddeeg bëccëg duñ ci lekk 100 francs ku mel ni man biñ ciy nekk man bokkoon naa si nit yoo xam ni damay wañaat loxo pour que mu jël xaalis di jox booy 15000 wala 10 000 mënul jëriñ dara te booy buñ jógee soirée yàgg na ñëw di ànd ak moom dem tournée booy buñ ñëwee 0 francs la ñuy ñëwee